لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. Din 20h war na ko fekk fële nga xam ne moo di Kaolack te buntu kër maam Alhaji Abdoulaye Niass ca leew na Niassène buntu kër Baye moom mii moo war a def conférence boobu kon su bàyyee itte jooju yëpp ak tay ba ña ngeen di ay xew-xew yu mag yoo xam ne bu ci ne rek am na fa cër mu bàyyi itte yëpp ñëw fii loolu am na lu muy tegtale mooy fonk na waa dëkk bi waaye fonk na bés bi fonk na tam ñi nga xam ne ñoo oote bés bi kon sëriñ bi ñu ngi bëgg ñu ngi kontaan lool kon xam naa dañuy tënk lool daal di ubbi jotaay bi ak alquran su ko defee am na ay kaddu yi fi war a jib su sëriñ bi defee conférence am ba pare incha allah moom mu taxliq yaakaar naa sëñ Jimbalo la ma wax ok su ko defee kon yeneen kaddu yi damay ñaan parce que bëgguñ leen tardel pare yaa ngi nii jógee ko ba caareen waaye seen kaddu bi dama leen di ñaan rek après ñu bàyyi ko ba conférence bi jàll su ko defee wala kon baax na kon ngoog kon mu ngi noonu sëriñ bi bëgg na lépp lu fi xaw wax dëgg yàlla mu fekkee ko mu ne léegi nañ leen bàyyi kaddu yi fi war a jib su ko defee ñu tënk rek xam ne bés bi bési mbégte la te kilifa yaa ngi teew macha allah kon dañuy ubbi alquran ak kenn ci doomu Cheikh Baye yi nga xam ne ñoom lañ ànd ak muy Serigne Mbaye Niass ñu tuddee ko maam Serigne Mbaye moom nag am na lu ko booleeg waa dëkk bi yaakaar naa su fekkee juumuma niru na doomu Fatim Jaw lay niru baayam mooy Baye mii toog maamam mooy oustaz Barham Jaw moo jur yaay xale bi kon yëfi bokk na ci ay yoon moom tam macha allah andil ko sees bi إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العظيم الفاتحة ما شاء الله jërëjëf alquran ji rafet na yal na yàlla màggal yal na yàlla barkeel buñ ci jógee ko dañuy jox ki nga xamante ne mooy sëriñ daara Pape Sall moom mu jiite daayira bi mu wax ci turu daayira bi bismillah mbokki taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jiital ci nuyoo bi mawlaaya cheikh Mouhamadou Bachir ibnu alaaji Mohamed Zeynab di ci teg cheikh Baye Abdou Barham jugee ko ba Kër Madiabel gannaaw buñ jëlee nuyoo bi di ko teg ci kilifaak jotaay bi ak cheikh Mouhamadou Bachir buñ ko nuyoo xale nañ mboolem waa Medina waaye buñ nuyoo cheikh Baye mel na ni nuyoo nañ mboolem ku jugee ko Kër Madiabel di nuyu borom dëkk di nuyu imaamu dëkk bi góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu mboolem gan ñi fi teew jóge ko ci gox yi fasanti ko depuis démb ak tey dara indiw leen fi lu dul xeñtu yàlla loolu moo leen fi tax a ñëw ñu ngi leen di masawu coono ci déplacement bu ñu def ba ñëw ñu ngi waxee ci làmmiñu mboolem jamiatu ansaaru diin ci nga xam ne dañoo toftal ci bopp bi rek waaye taxut itam ki nekk ci bopp bi yaakaar ne mooy léppi daayira bi dama naan daayira kenn ku si nekk jàppal ne bu dul yow daayira bi du dox waaye kenn ku si nekk jàppal ne boo fogee ne yow rek yaa tax daayira bi dox jàppal ne yaa ngi nax sa bopp daayira bi dama naan mooy suñu lépp boo gisee ñi sol ci tiseet yi ñi ci ëpp bokkuñ sax ci daayira bi ci ni ma ko mën a waxee waaye seen ak Pastef ak bëgg yàlla tax na ñoo xam ne dañoo jóge ko ci gox yi fasante ko dagg seen paas ñëw bokk ak ñun ci liggéey bi wax dëgg yàlla ñoom itam ñu ngi leen di ndokkeel
di ndokkeel mboolem waa daayira bi ci déplacement bu ñu def ci wàllu matériel yi ak financement yoo xam ne def nañ ko ci di sant jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci wàllu waañ bi ndaxte loolu dañ ci ñëw ndaxte ku ne xam na ne jamonoy xarxal la waaye ci fajar ba léegi ñi nga ñoom ca waañ wa boo gisee ñi teew ci tànt bi ñeen ña teewuñ fa ñeen ñaa ngi ca waañ ba léegi ñoom it ñi ngeen ni ma saw coonam di wax ne waa daayira bi kontaan nañ ci teew gi ngeen fi teew ci góor ñi ci jigéen ñi ak mboolem ustaas yoo xam ne teew nañ fi ak sëñ daara yi ak mboolem mbokku taalibe yi ñi nga ànd ak mbégte kontante kan daal ñi ngi sant di gërëm di ñaanal sëriñ bi yàlla defal ko tawféex incha allah ba lépp lu mu fi bëgg a tasaare ci xam-xam ñëpp nañ ko déglu te teewlu ko incha allah rabbi ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex ak taysir ci barke baay ak baayam ci barke mboolem ko yàlla gërëm wa ma dalika ala bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullah. waaw kay jërëjëf kàddu yi rafet na te gàtt na te fasaaxa na barakallahu fikum borom dëkk mu ngi ne teew moom tam danañ ko jox kàddu mu tënk lool su ko defee nag ñu ñëw ci ñiñ tuddee bés bi seen baay wóllëre suñu maam alxaaj Jimba Juuf la woon wóllëre goo xam ne ñoom xam nañ ko njaboot gi itam xam nañ ko bu baax incha allah danañ jox ku ñuy wax alxaaj Njaay mu wax seen tur waaye laata loolu dañuy jox kalima bi borom dëkk mu tënkal ñu moom tam su ko defee ñu ñëw ci ñooñu ñu daal di dugg nag ci li nga xam ne moo di programme bi bismillah Baye Serigne Aliou. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbooleem kilifa yi fi teew di jiital si nuyoo bi suñu sëriñ Bachiru Ñas xalifa alaaji ma Seynabu Ñas di si teg Baay ibnu alaaji Baram di si teg mbooleem kilifa yi si des ñëpp di nuyu góor jigéen mag ndaw di nuyu gan mbooleem gan ñi fi teew di wax ne ñu ngi santaat yàlla beneen yoon ndax Kër Yoro ñu ngi ñaan yàlla bu ñu cet jiitu ndax teraanga yi nga xam ne Baay ji na ko Kër Yoro alaaji ma Seynabu ji ko Kër Yoro maam Alsaan mi nga xam ni seen taalibe la woon liggéeyal leen ba ñu gërëm ko kon dama wax ni Kër Yoro dëkku royuwaay la waaye Kër Yoro ñu ngi ameel njukkal sëriñ si nga xam ni ba si alaaji Baram mu kër ma jabel Kër Yoro am na cofeel ci moom ba wax dëgg ndax yàlla lii nga xam ne jagleel nañ ko doomam tey mu war ko fee sotti tey loolu du tey démb la ndax baayam waxtu bu ñëwaan fii lañ ko daan tuddee mooy baayam day jàpp basi la fu mu toog fu ne dana am lu fa ruus kon ñu ngi séentu loolu ci yow yàlla yàlla may la ci ndam ñu ngi wax ni Jimba ñu ngi lay gërëm di la sant yaag say rak ndax lii lu rëy la lii chance la boo xam ni yàlla mu ngi ko jagleel surtout maam Alsaan Njaay li ko dalee ci suñu bay Jimba Juuf mu daan ko dundal muy taaru lool yàlla jëlee ko fii yéen it ngeen ñëw yokk taar bi lool ba tax na ñi nga xam ne ñoo nekk ci sa ginnaaw nangul nañ la déggal nañ la jox nañ la teraanga bu rëy ñu ngi lay ñaanal teraanga boobu yàlla na yàlla saxal ko di wax ne Cheikh Bachir sa dëkk mu ngi nii say taalibe yi ñu ngi nii sa suuf su baay mu ngi nii fi ngeen fi daan sa baay di noyee ak baay yéen a ngi fi toog
niñ daan nooyee dëkk bi di ko dundee ñu ngi koy teg ci seeni loxo. dëkk bi wax dëgg neex yàlla ci wàllu Médina rusuñ si liggéeyal nañ leen waaye fay ngeen ñu kon fay googu yàlla na yàlla saxal ko yàlla yàggal leen ci suñu kanam li ñu waroon a wax bari na waaye ñu ngi sant waa dëkk bi yépp di sant mbooleem ku teew ci jotaay bi ak mbooleem ku fekkee le ci jimba ci jotaayam bi nga xam ne mu ngi ko ànd ak ay rakam itam gërëm nañ leen lool ndax lii dafa jafe duut ku ko soxla rek am ko waaye yàlla may na ko njaboot ak Alaaji Jimba Juuf àndoon nañ ngir yàlla ak seeni taalibe ak seeni soppe loolu ñu ngi leen ci gërëm di leen ci sant di leen wax ne jotaay bi yal na yàlla ful ko li ngeen ci yaakaar ba tax ngeen di ko def yal na yàlla wan leen lu ko ëpp ñu wax dëgg yàlla dëkk bi lii bokk na ci li nga xam ne moo koy yëkkati dafa am genn góor gu baax ñu mos a siyaare Alaaji ma Seyna bu ba pare mu woo ma mu ne ma xam ngeen seen dëkk bi lan moo koy yëkkati ma ne mu ne ma gis nga ñam yu tedd yi ngeen di togg di ko jox jaami yàlla yi moo yëkkati dëkk bi te ñun loolu gis nañ ko ñu ngi koy sant ñu ngi ci sant yàlla bu baax di ñaan ziyaare yi nga xam ni moo nekk fii ci Kër Yoro ñu ngi ñaan yal na yàlla yokku leen saxal leen ba ñëpp xam ne fu Kër Yoro yegg gannaaw yàlla lii moo ko fa yeggale ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf borom dëkk kàddu yi rafet na lool te am na solo yal na yàlla dëgëral la yow tam te yàggal la fi ñu jox Alxaaji Njaay mu wax ci turu parrain bi waaye présenté waale ñu mbokkam yi mu ànd ak bismillah. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. ñu ngi nuyu waa dëkk bi di si jiital kilifay dëkk bi mooy imam bi di si jiital borom dëkk di nuyu itam sëriñ bu mag mi muy suñ baay Mohamed Bachir di nuyu itam suñ sëriñ itam Cheikh Baye ñu ngi koy nuyu moom bu baax di nuyu itam mbooloom doomu Baye Jumba Juuf yëpp am mboolem waa dëkk bi yëpp ci turu Thiarène Waalo di itam di wax ne rek ñun lii kontante bu baax leen ci am mbégte la ay suñuy wayjur doon jëflante bu rafet boo xam ne ñoom rafetal leen ba dem yàlla def doom yi itam ñëw di continuer loolu noonu kon loolu ñu koy rafetlu bu baax ñu ngi ànd ak suñu mag Souley Ndiaye ak mbooloo mi rakkam ñu ñëw teewlu si bis bu màgg bu tedd bii moo xam ne bisu kóolëre la bisu mbokk la bisu rafetal diggante mbokk ak mbokk ñoo xam ne ay suñuy waajur ñoo ko doon dox ñu ngi ci am kontante bu baax si cër bi nga xam ne cëral nañu ci di rafetlu bu baax a baax mbir yi xam ne rek mag ñi ñoom lii rek leen doon jëmbat te xam naa itam seen xol sedd na bu baax si jëflante bi nga xam ne ni doom yi ñu ngi koy wéyal ñu ngi ñaan yàlla defal yokkute si zahiran ak si baatinan ñu ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah jërëjëf kàddu yi rafet na waaye gàtt na am na solo yal na yàlla fay la baax yow tam sëriñ bi maa ngi jégalu lool dama am kalima boo xam ne bindoon naa ko waaye dama ko xaw a tëb muy kiy wax ci turu famille Cheikh Alhaji Jimba Diouf sëriñ Jimba rakkam oustaz Cheikh Diouf mais la ko jox mu nekk fële ca Ndar di fay yëngatu moom tam yëngatu yu am solo kon Cheikh yow tam nga ñëw rek daal di tënk temps bi waaw kon ñu bàyyi ba guddi jërëjëf kon léegi ni ñuy def rek mooy jox conférencier bi muy Cheikh Baye ibnu Cheikh Alhaji Barham
borom xam-xam la yaakaar naa loolu man waxuma ko ndax borom xam-xam moo ko mën a seede waaye baayam yi xalifa bi nangul nañ ko ba roowul adab bi bàyyi bi biñ ko bëggee sarxa moom bokk na ci ñi nga xam ne liggéey na ci liggéey boobu liggéey bu am solo ren ci gàmmu gii passé di gàmmu gu mag gi yaakaar naa ku toll ni Cheikh Ibrahim bind am bind yow nga bëgg a ñëw faram-fàcce ko te du ci olof xam nga olof jafewut waaye ci làkk arab te moom mii liggéey na liggéey boobu du ma sori ci jéem koo présenté ndax baayam bii toog moo ma gën a xam ne borom xam-xam la te moo ma gën a mën a natt tam borom xam-xam fu ñu koy nattee ndax niveau bañ egg ñun egguñ foofu kon daal sëriñ bi dëkk baa ngi mbokk yaa ngi soppe yaa ngi dajee ci barab buñ yàgga dajee di fi def lu baax muy fii nii yàggu dara matul weer dajee nañ fi ngir sa bésu maam mi nga xam ne Cheikh al Islam alhaaji Ibrahim Niass moo waxal boppam ne fala arifu min amsalihi arifan siwaahu muy Cheikh alhaaji Maamil Zeynab ñu ngi tatagal tam ki nga den nag noonu sa ndeyjoor tax nga xam ko mu nekkoon sa daara waajur Cheikh Tayib nekkaat ci kër ma jëwel di sëriñ daara Mbay Njaay ñun waa kër yore yii yëpp moo ñu jàng alxuraan bañ tari ko ñu ngi bég ci sa teewaay yàlla nañu la yàlla fayal moom tam mu ngi fële ci kër soose kon léegi ni ñu def rek sëriñ bi daal di koy jox pour gagner temps bi mu daal di commencer li nga xam ne moo di conférence bi incha allah thème bi ñu war a waxtaanal mooy àqi dëkkandoo kon sëriñ bi bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين القائل إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون والقائل يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال أوصاني جبريل بالجار حتى ظننت أنه سيورث mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku ne ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi suñu baay suñu xalifa maam Cheikh Mouhamadul Bachir ibn alxaaj Mouhamad Zeynab ibn alxaaj Abdallahi Niass radiallahu anhum ajmain di moom sax moo ñuy dalal ndax barab bi barabam la ndax barab bi barabam la ñu fekk si ko tey taalibe lañ ci kanamam di doomit ci kanamam di ndongo loo xam ne li ñu amee ci ay bagages bariwul waaye nag bagage bi génnut alquranul karim génnut sunu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loo xam ne dafa bàyyi ko ci alquran mu néew mu bari dafay am njariñ bu doon ñaari kàddu sax nit mën na cay jëlee ab yóbbal buñ ca tegee nag wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dafa ñëw di firi alquran ndax ki njëkk a firi alquran gannaaw bu mu wàccee mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lay borom xam-xam yi di tuddee tafsirul qur'ani bi sunnati ba pare ñu dem ci tafsirul qur'ani bi tawili waaye yonent bi moo njëkk a firi alquran lu ci nit xam rek ci moom nga jumoo ba tax nga xam ko ku day nu yonent bi ko yàlla wàccee ci àddina wàccee ko ci Quraysh génne ko ci banu Hashim daf ko muy yonent bi yàlla daf ko muy tànnee fi ci mboolem yonent yi bi mu defee loolu ba pare daf koo jox jikko yu rafet ndax li ko yàlla taggee la ci gën a rëy mooy jikko te jikko mooy doomu aadama ndax nit lim ëppee mala yi mooy xel ak jikko ju rafet waaye du jëmm ay tànk ki ay loxo ki ay bët ak yooyu mala yi sax am nañ ko waaye lim ko ëppee te yàlla
tàggee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jikko. jikko nag mooy tax dëkkin rafet. bu dëkkin ñaawee rek jikko moo ñaaw, su wax ñaawee itam jikko moo ñaaw, su jëflante ñaawee itam jikko moo ñaaw. kon lu ñaaw rek ci diggante nit ak moromam jikko la. jikko nag damay wax ne yar la walla bind la bu ñuy tari ci ab yar. lu nit def rek yaram moo ko def loo. su yar ba baaxee jikko ja dafay baax, su yar ba bonee jikko ja dafay bon. kon mën nañu wax ne nit ñi ngi ëppante xiima ci yar yi ñu def ci ñoom. nit dafay am yar. ñun de suñu waajur daf ñu daan wax ne Alaaji Barham radiyallahu anhu wala rahmatullahi alayhi daf ñu daan wax ne ku am yar buy dàq ganaar sax dana ca feeñ, ndax dana ko def ci teey ak ci dal ak ci yar bu rafet. kon nag jullit li war a njëkk ci moom mooy yar. yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. yàlla moo ma yar te dafa rafetal sama yar. te li koy dëggal mooy baayam dafa gaañu fekk ma ngi am ñaari weer ci biitam ndeyam. kooku ku ne xam na ne baayam yaru ko. bi mu amee juróom benni at ndeyam dem bàyyi ko fi mu des ci loxol maamam ak ay bàyyi taxam. te ñaare maam du fitnaal sëtam. kon bu fekkee dafa ñëw gën ñépp ab yar, li ma wax ne yàlla moo ma yar loolu lu dëggu la. firnda baa ngi noonu. sama bàyyi daana wax ne, te li tax may wax ne wax na mooy lim do xam-xam moo tax ma koy nettali. daana wax ne yar ak yafal bokkul. li ëpp ci nit ñi dañuy yafal seeni doom waaye duñ leen yar. jox nga lekk ba nga suur, jox la nga woddu sol lu rafet, bokkut ak ñu yar la nga am jikko yuy saalixiina yi. kuñ mënta dëkk ak yow rek, képp koo xam ne mënuñoo dëkk ak yow rek sa jikko dafa rafetut, sa yar baaxut. mag nag su ñàkkee yar mooy gën a bon gone gu ñàkk yar. te ñàkk yar ci mag la ci jiitu mooy muy def loo xam ne dafa waroon a fekk gone di ko def mu aayee ko moom bu ko defee dafay gën a bon. ndax gone gu ko gis daf ko cay roy foog ne lu ñu war a def la te fekk duul lu ñu war a def. masalan mag mu téye cigarette di tux, gone gu la gis ngay tux dafay jàpp ne tux cigarette lu jaadu la. gone nag bu ko defee mag mën na ko yedd na ko bu lu tax nga def lii bul ko defati. te li tax lislaam daf ay daje yoo xam ne ay jullit ñi dañ koy bokk di ko defandoor mooy dëkkin wu rafet la ci jublu, moo ci jiitu. ndax nit ñi buñ àndut ci dëkkin wu rafet duñu ànd def dara ci diine. jumaa dañ koy tabax, jàkk dañ koy tabax ngir jullit ñi daje fa, te ay dëkkandoor ñoo fay daje. suñ jubawut sàppe si sax du baax. suñ jubawut xol yi du nooy ba ñu mën a daje ànd def benn sàppe boo xam ne li muy firi mooy ñun ñëpp benn lañ ci benn xat boo xam ne ñoo ko bokkale. kenn ëpp morom ma daraja lu dul ku gën a ragal yàlla. te alquran jàngal nañu ne inna akramakum indallahi atqakum. sufuufakum fa inna taswiyata sufuufi min tamaami salaati. loolu dafa dëggu ci dëkkandoor. na ngeen defar sàppe yi te jubal ko. yonent bi alayhi salaatu wasalaam bala ñu daan liqaam dafay taxaw ne taxawal leen sàppe yi ñu taxawal ko ba mu jub mu door a jublu penku ne allahu akbar. ndax sàppe yi bu àndee rek xol yi dafay ànd. sàppe yi bu deexee rek li muy firi mooy ne xol yi ànduñ, te jullit ñi dañoo war a ànd. yonent bi wax ne alayhi salaatu wasalaam masalul mu'mini lil mu'mini kal bunyaani yasuddu ba'duhu ba'dan. ku ne xam ne ne mool boo xam ne ay centimètre la, boo ca mënee am néeg bu sedd nga tëdd mu am kóolute ci dugg ci sa néeg te yu nelaw daf sa sutura kenn du ko xam. loolu li ko indi mooy mool yu ñu dajale. bu ñu dajale wutoon doo mën a am néeg. kon nag jullit ñi ku nekk dafa mel ni mool ci sa morom. da ngay jàpp ne
nee bi du taxaw mukk lu dul ngool yi dañoo ànd jub jàppante am lu leen boole ñu yem ci ñoom ñëpp su paree njariñ door a mën a am ñu jariñoo ko te mooy nga am foo xerlu jàkk ji ñuy daje itam noonu la war a mel su uute amee ci dëkkin wi rek dana feeñ ci jàkk ji su amee ci dëkkin wi dana feeñ ci pénc mi su amee ci dëkkin wi dana feeñ ci xew-xew yi am ci koñ bi wala yi xew ci dëkk bi te lislaam yàlla dafa boole jullit ñi ci seen doole mi ngi ci seen ab booloo ay bokk sax suñu àndee dañuy am kattan luñ bëgg a def danañ ko mën a def suñu uutee dañuy néew doole jaamab yàlla bu baax bëgg naa woon ay doomam ne ànd mooy doole mu dajale mu ut benn bant jox leen ne kenn damm ko mu damm ko ba mu ko dajalee ne dam mënuñ koo damm mu ne leen mbooloo noonu la mel kon nag loolu dafa dëggal li yonent yu jàngale dafa dëggal li alquran indi ci ne julli ñi dañoo war a ànd nekk benn te it dañoo war a bëggante dañoo war a joxante ay cër alaaji Ibrahima mooy suñu sëriñ ci moom la ñuy jumu lépp lu ñuy wax ndax mënuñoo wax lu ëpp lim wax mënuñoo def ci lu baax lu ëpp lim def ci lu baax te wax na ne ki yàlla jiital nangul leen ku njiitam ki mag na jiitu ngeen nangu ak toppante nangu ak toppante dafay xéwénal ak dëkkandoor dafay xéwénal ak bokk nit dafay nangoo joxe cër foo gis wuute am ci diggante ay bokk dañoo nangu wuti joxante yi cër te sa cër bi ku la ko xañ mu naqadi la kon danga war a joxe cër ndax ñu mën la ko delloo loolu mooy rafetal dëkkandoor mooy rafetal ak bokk dimbalante itam dafay tax ak bokk rafet soo manee ci sa biiti bokk te ku loru doo ko dimbale nga layal ko loolu rafetalut ak dëkkandoor dafay tax duñu la yéene li nga am sax soo amee tolof-tolof kenn du la yërëm loolu bu yàggee dafay indi dëkkandoor gu naqadi kon ku man da ngay dimbale ki nga tane dégg xew-xew boo xam ne dañ loo ko wax nga war caa teew muy bokk gi walla dëkkandoor gi nga neenal ko nit xewam lum néew néew bul ko oyofalal kon nga uy ju xoote dafa bokk ci li lislaam di digle sax bu ñu la wooyee oote boo xam ne xiw la danga war a wuyu faratale ci yow nga dem xuy ji ndax dafa bokk ci liy rafetal kàndoo liy rafetal ak bokk te itam li ñu wax léegi ci ne yefal ak yar bokkul lu mat a bàyyi xel la boo amee sa doom li nga war a njëkk def ci moom mooy jàngal ko alquran gis nga yoon wi nga xam ne mag ñi dañ ko rëdd bàyyi ko fi nit mën da indi lu ko gën te jàngalekat yi jàngale tubaab wax nañ ne xale yi jàng ci daara yi war a dugg ci école bi seetlu nañ ne seenam njàng mooy gën a jàppandi seenam dox mooy gën a bar loolu man toog naag jàngalekat directeur mu wax ma loolu ne ma am naa seetlu bu ma def ci ñi jàng ci daara yi ñu tari mbaa ñu bañ a tari dafay feeñ ci seenu jàng ca bopp risaala dañuy jàngale ne xale bi su alxuraan jiitoo ci xolom daf koy nooyal te daf koy musal ci lépp loo xam ne safaan la te daf koy wulli bam nooy itam ba leneen lu ñëw daf koy mën a taataan te leneen li ñëw mooy ragal yàlla ndax lislaam dafa tënku ci ñetti yëf bu njëkk bi mooy aqida bu ñaareel bi mooy nga wax ko ci sa làmmiñ bu ñetteel bi mooy nga jëfee ko ci say cër loolu rek mooy diine lislaam ñett yooyu génn ko benn yoon aqida bi nga xam ne nag da nga ko fas ci sa xol su fekkee xol bi setut ba taataan ko taataan gi war a jaadu ci moom wax ja bu amee itam jëf ji du rafet da nga gis koo xam ne daf lay wax ne man julli laa ci ndey ak baay ak ci maam ak ci maamaat te buñ noddee mu dégg ko toog ci datt yi mbaa ci penc mi ñu nodd mu dégg ko du ko jaral dem jàpp julli ñuy julli mu du ko dégg ñu sëlmal ñëw fekkaat ko ci datt yi mu toog te boo ne ko doo jullit mu am lu ko naqadi kooku xam nga ne jullit jaralu ko dara yàqalu ko dara itam kooku aqiidaam taataan ga rafetul foo ko fekk alquran jiitu wut ci moom
soo alquran jiitu woon ci moom dana am lum ragal a def, am lum xeras a def, am lum tiita def. moo tax ku bëgg a yar sa doom dangay njëkkee jiital alquran ci moom. loolu mooy li dëggu. su alquran jiitoo ba pare lu la neex nga teg ko ci. foo fekk ku ne ci dëkk bi mbaa ci koñ bi kenn mën da def ak moom, mag mu yaradiku lay doon rek, te boo ko seetee ba muy gone yi yaruñ ko. mag mu yaradiku nag du neex a jubbanti, ndax dafay mel ni ban boo bind ba pare mu wow. soo ko bëggee defar itam danga koy tojal rek, waaye doo ko mën a yéwénal. mag nag léeg-léeg mu yaradiku, ndax bu mënee toog di saaga di wax ju ñaaw, wala bëgg na ci barab boo xam ne dafay bëgg ñépp ragal ko, jox ko cërëb diw moom moytu leen ko, wala mu wane jikko yi ne man bandi laa ko agsi ci man nangam nangam. yooyu du liñ taamu ci ab jullit. yonent bi def na alayhi salaatu wassalaam al muslimu al hayyinu al layyinu ya'lafu wa yu'lafu. jullit te nga xam ne jullit ak ku gëm yàlla bokkul. qulu laa taqulu amana qulu aslamna. nga nekk jullit bokkut ak nga nekk mu'min. mu'min nag mooy nga am aqida bu dëgër, nga xam ne kenn mënutu la génne ci li nga nekk, ñam nga ko ba xam li ci nekk ci njariñ, nga moy ci. suñ la bëggoon a rey du tax nga bàyyi ko. muslim nag mooy nga dugg ci diine te dajala gooku. kooku sax dañuy bëgg nga nooy, maanaam sa njéegu sa ndëggu bu njëkk rek dañoo bëgg nga amee jikkoy jullit, te mooy nga nooy te jàppandi. kon nag ki nga xam ne dafa ne ci dëkk wala mu ne ci koñ bu mu mën a doon, bu mu taamu ñu koy ragal wala ñu koy li olof di wax naan bant bu gudd lañ may laalee. xam nga léeg-léeg nit ñi di bëgg ay baat yoo xam ne dafay nekk di fierté ci ñoom, ñu koy taamu di ko ndamoo, te fekk aw xaste la. saalihiina yi yëpp dalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi daf ñuy jàngal di wax ne boo ko njëkkee gis danga koy wekk ba doo ko ñemee. nit gis na ko rek di lox di tël mu téye ko ne ko dafal ndànk, man jigéen a ma jur te daf daan lekk yàpp waj ji, te lim ci namm mooy amutoon lu doy ba bu amee way yàpp daf koy seel weer ko ba mu wow ndax mu man di ko ñam léeg-léeg. mi ngi koy bëgg a wan ni nit rek la. dal na Omar ibnul Xataab itam nit gis ko tiit ba àndut ak sagoom, mu ne ko dalal, su ma dee buñ ma suulee ba ma am juróom-ñaari fan, soo ma gisoon sa bakkan yi ngay njëkkatee, tiitaange gi ngay def ni jaru ko. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ko njëkkaan a gis da nga koy wekk, ndax taar bi yàlla def ci moom ak wilaayatu gi ak risaala gi ak nubuwati gi. waaye bàyyi dafay wax ne boo ko miinee dutoo bëgg a tàggaloog moom, ndax jikko ju nooy, jikko ju rafet, jikko ju baax. loolu la jullit war a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te yonent bi lim dikkeewu ko rek pour ñu koy jàng di ko dégg ci ay nopp te duñ ko jëfee. nit ku baax dafay baax ci dëkkandoor, te dëkkandoor dafa am xaq. su fekkee jullit la am na xaqi nekk di sa mbokkam jullit. su fekkee dafa bokk ak yow am na xaq ci deret. su fekkee dafa bokk ak yow itam dëkk ngeen bokk dëkk am na xaq ci dëkk, mu ñetti xaq. su fekkee duwut jullit am na xaq ci dëkk gi nga dëkk ak moom, muy benn. su fekkee dafay mbokk itam te duwut jullit ba tey am na xaqi dëkkandoor, am na xaqi mbokk. ñett yooyu yëpp boo koy xool doo mën a neenal sa dëkk. te li tax ñu war a fonk dëkkandoor mooy bu jafe-jafe amee te amoo mbokk yu la jege, say dëkkandoor ñoo fay jiitu. kooku am na xaq. su ne këtt na jonn mu guddi yee fiy jafe, su fekkee sa dëkk rafetul te nga soxla sa dëkkandoor ci waxtu woowu, da nga am xel yaar noo ko koy waxee wala noo koy ooyee ci sa bopp. te yàlla ay xatteem beralu ko kenn, nu mu ko neexee la koy soppandikoo. yonent bi def na alayhi salaatu wasalaam dogale yàlla yi ci loxol yàlla la nekk, mu koy wëlbati ci diggante ñaari loxoom naka mu ko sobee. yoonam nekkut ci nit ki
ndax loru na yow yaay gis loraange waaye moom gisu ko, moom dogal bu ko neex rek lay wàccee ci yow. kon nag nit ki mënta dem moom kenn, dafay soxla mbokkam waxtu wu nekk, rawatina ki mu dëkkat. kon lu mat a rafetal la. li ci jiitu nag mooy yar njaboot gi, ndax bari na ku joteeg sa dëkkandoor te sa njabootu ko indi. fu ñu la laalee rek laal fu ñu laalee sa njaboot rek laal la. soo amee njaboot itam dalee ci sa jabar ji nga amee, ndax dañuy wax ne bala ngaa tànn doom da ngay tànn ndey ba pare. soo tànnee ndey, yonent bi nee na ixtaaru li nutfikum fa inal araqa dassaas la ñuy jàngal. kon ku bëgg doom ju baax gu yaru gu neex a dëkkaale da ngay tànn ndeyam, ndax yonent bi moo ñu ko digal alayhi salaatu wassalaam. na ngeen tànn seeni ndox yi ndigg, na ngeen di tànn fi ngeen koy tàbbal, ndax sidit dafa mën a nëbbu. mag ñi dañ daan wax ne booy ñëwee ci penc mi gis gone yi ñuy fo, boo toogee seetlu ku ne mën nga koo wàcce waaye ndax ku ne dafay jeng jëm ci lim nàmp rek. kon ku bëgg doom ju baax dangay tànn ndey ju baax, waaye ne am doom ju baax mooy tax mbooloo mi dëkk ànd ak yar bu baax, dëkkin bu rafet, dëkkin yi ay jullit, dëkkin yi ay gor. mënuñoo bokk jumaay ji wala ñu bokk jàkka ji di dajee di def benn sappe ba pare te yéeneenti wuñ jàmm. lislaam diglewul loolu. yàlla bu ko neexoon mu ne ku nekk na julli këram te da ngay am julli, waaye dafa bëgg mbooloo mi dajee ci xiw, dajee ci bëggante. yonent bi wax na ko alayhi salaatu wassalaam ne laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li nafsihi maa yuhibbu li aqihi, wala xataa yuhibbu li aqihi maa yuhibbu li nafsihi. dangay bëggal sa mbokk li nga bëggal sa bopp. moo tax bari na lislaam loo xam ne daf koy tëral, lam ci jublu rek mooy mbooloom jullit mi xéwénoo. asaka sax li tax ñu tëral ko mooy dangaa nekk koo xam ne amul dara, yow nga tane ko, su fukki weer yi ñaari jotee mu ne la compal ci li nga am jox sa dëkkandoor. moo tax taamu ngay jël asaka di ko toxal fi nga dëkk, di ko yóbbu feneen. sharia nanguwut loolu. ndere nga xam ne fa nga ko jëmee ñoo gën a loru ñi nga dëkkat, waaye dëkkandoor bi moo ci ëpp xaq. dafay tax itam mu yéenale li nga amee. bu ko rombee mu bëgg a yàqu sax mu ñëw ne la sa xalal jàng yàqu, demal nga daw ba defar ko bala moo gën a sànku. kooku boo fekkee da nga nekk ak say dëkkandoor te amoo ci ñoom njariñ, soo asaka dikkee doo ko génnee jox leen ko, boo yàqule kenn du wax ne saala la nga yàqu. te loolu dafay indi téexit ci xol. téexit yooyu mën naa dem ba indi mbañeel, indi nooneel. kon asaka sax pour nit ñi booloo yéene wante jàmm, ku ne xam ne sa alali dëkkandoor mën na lay jariñ ëllëg, nga yéene ko jàmm yéene ko loolu ba bu bëgg a yàqu nga taxaw ci. màkk gi ñuy dem nii di fa dajee pour mboolem jullit mi dajee rek ci aw xiw la, bëggante, xamante, dégg nga, loolu rek la ci lislaam bëgg. waaye dolliwul yàlla dara, dolliwul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara. kon jullit ñi li yàlla bëgg ci ñoom mooy ñu booloo nekk benn, yéene wante jàmm, di jëflante ci aw xiw, te dëkkandooro ci jiitu. ku yarul sa njaboot nag sa dëkkin ak say dëkkandoor du neex, ndax yow mag man ngaa moytu, waaye gone ñàkk ak yaram dafay feeñ ci waxam, dafay feeñ ci jëfam. moo tax lu nit def rek sa yar moo la ko defloo, lu nit wax itam yar moo la ko waxloo. fu jëflante ñaawee itam yar bu matut wala bu rafetut moo fa feeñ. yàlla nag dafa bind jaami gàddu leen wërsëg. wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala llahi rizquha wa yaalamu mustaqarraha wa mustawdaaha. yàlla ku nekk moo la rëddal wërsëg, te yonent bi waxoon na ne jaffatil qalam wa rufiati suxuf. su fekkee li yàlla bind ci ku nekk dara mënu ko dàq, kon ñàkk sago ci utin du ko jar de, parce que du tax nga am loo xam ne yàlla joxul la ko.
ajmilu fi talabi la wax da ngeen rafet nu ngeen di xuutee tey ñàkk rafetal nooy xuutee dana yàq dëkkandoor dem naa benn bés ci dëkk boo xam ne soriwut fii rek benn jaamu yàlla bu am ay nag yu xaw a limu mu laal tool ab jàmbur muñ jëlli yépp dajale ko ca àll ba ne daf koy fureere laaj xaalis bu bari te ngànnaay taxaw ne lim wax rek mooy mën a am wala jàmm du am fekk ma dem fa benn dëj maa dem ca àll ba fekk ko fa wax ak moom ba mu nangu ma ne ko li ci jaadu man maa koy fay te dëkkandooram la di ko jege ak moom ci deret ba bërki démb rek te loolu bi mu amee léegi jege na fukki at ba bërki démb rek jaamu yàlla nee na ma mi ngi ma koy fàttalil di ma wax ne keroog boo fa nekkutoon musiba dana am ndax kooku kuñ xam la ci fitna ma ne ko maa koy fay mu ne ma yaay fay ma ne waaw mu ne ma danga ma fay ñaar fukki junne ma ne ko danaa ko def bàyyil nag yi nga delloo ko borom man màggaddu loolu mu nangu loolu ba ma ko wanee gannaaw ma woowaat ma ñëw kersa jàpp na ko ndax dafa bëggoon a dafante ak dëkkandooram dafin wu ñaaw ba ma dëppaatee ñëwaat ci moom mu ne ma banaa lépp ma ne ko jërëjëf daf nga lu rafet keroog waa dëkk ba yépp dañoo yéemu ci ne ma daawut dafay nii ma ne waaw dama ko fekk si ci lim foog ne mën da am kon loolu li muy firi mooy nit du toppante ak dëkkandooram ci ñaawteef soo bëggee aw dëkkin rafet bu la nit dikkee ci melowu jafe wu ñàkk teggiin yow da ngay nooyal rek ndax lu jafe ak lu jafe musiba rek la indi te boo amee njaboot da ngay moytu da ngay daw du ragal waaye wattu sa bopp la ak wattu sa njaboot waaye dem ci ba jeex ci lu baax rek la baax dem ba jeex ci lu baax rek la baax ci la am njariñ waaye safaan ba boo ca demee ba jeex fitna rek lay indi jafe-jafe rek lay indi yal nañu ko yàlla dàqal fii ñuy waxee nag di Kër Yoro dafay dëkki Alaaji Abdoulaye ndax maam Alassane lañu wax mu doon taalibe Alaaji Abdoulaye nekkal ko fii ba Alaaji mu zene bu ñëw fii fekk si ko ñu continuer na ci yarab Alaaji Abdoulaye comme ni ko ustaas bi waxee léegi ne penc la moo xam ne yàgg nañ fa waxee lu baax duñ fi wax mukk loo xam ne seeni nopp dégg ko woon waaye fa zakir wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin fàttaliku jaadu na ci ku xam moo gën a neex sax ndax loo ko tàmbali dana xam la cay tegu kon ñëwuñ fi pour jàngal kenn dañuy ñëw fi pour fàttaliwante ci diine li fi mag ñi bàyyi mooy yar bu rafet gannaaw njàng mu rafet njàng nag bu rafetul yar bu rafet njàng boo gisee mag ñi daan sonn ci jàngal ndaw mooy nit bu jàngee ba mu rafet rek alxuraan bu jiitu rafet rek yar tegu ca rek jëf ju baax ak dëkkin wu rafet moo cay tegu waaye bu njàng rafetul yar rafetul mënoo fexe ba jëf rafet mën da nekk ndax nit du tari lu mokkalut Alaaji Abdoulaye wax nañu ne Baye wax na ko ne jàngoo tari ay fen la dégg nañ ko ñun ñëpp kon nag loo gis nit dafa rek mu naqadi la ci jëfin wa ñàkk teggiin mu yéem la ëlëm la yar ba moo jubut moo rafetul waaye ku jàng mu rafet boo taree dafay neex ñépp te loolu mooy li dëggu ab jullit nag liñ koy nawee mooy diine ju rafet jikko ju rafet wax ju rafet jëflante bu rafet te wax naa ne dafay feeñ ci lépp luy doomu aadama ji di def sooy dox sax ku la gis dana xam ne kii dafa am yar ak teggin bu dee safaan bayit booy dox ku ne dana xam ne kii am na lu ne ci moom mën na def lu nekk nit ku pare pour def lu nekk nag boobu baaxul ndax lislaam li baax rek la soxla li baaxul amul ci soxla alquran li ko dalee ci alif laam miim ba minal jinnati wa naasi dégg naa Cheikh Mouhamadou Chahrawi yi nga xam ne firikiti alquran la woon te yax bi la daan téye du téye charxu dafa daan wax ne ci ñaari baat rek la tënku ifaal wala tafaal te wax na dëgg de ndax li nga xam ne lépp lu ñuy jëfee la ci lu baax ci zahir wala ci baatin mooy nga def wala nga bañ a def gi nag dafay am ñaari xaaj
daf mu jëm ci lu baax nga feeñal ko mbaa nga nëbb ko ak daf loo xam ne safaan la nga feeñal ko mbaa nga nëbb ko moo tax borom mursidul muayn di wax na fa jaat al aqsaamu xaqan arbaa wa hiya li saaliki subulul manfaa dafal muy aw xiw ci zaahir ak ci baatin bul daf muy safaan ci zaahir ak ci baatin loolu rek moo fi nekk alquran ba mu jeex ñaar yooyu rek ci la tënku te yonent bi noonu la dundee woon sallallahu alayhi wa sallam lu tax bu ko nit gisaan boo ko miinee dutoo ko bëgg a bàyyi jikko ji dafa nooy te rafet walaw kunta fazzan xalisal qalbi lan faddu min xawlik faafu anhum wastaxfir lahum wa shaawirhum fi l amri fa ida azamta fa tawakkal ala allahi loolu la ñuy alquran jàngal yonent bi alquran yàlla daf ne ko boo ñaawoon jikko naqadi deret kon kenn du ne ci sa pegg di la wër foo gis sang nit ñaa ngi ci peggam lu tax mooy dafay nooy dafay jàppandi nooy googu ak jàppandi googu ne ci sang bi moom lañ bëgg ci bépp jullit duhut ne kenn daf ko xajje wala mu ràññee ko walis keneen ki ci des kon nag ñun ñëpp dañu war a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikkoom yu rafet booy wax nga wax lu rafet bu la ndaw déggee mën laa roy ci waxtu yi ndax fi mu ne nii surtout ci mag la gën a bon li tax mooy danga gis nit ñu fonk ko estimer ko ba na muy solo noonu lañuy solo na muy doxee sax dañ koy roy bàyyee ngi nii radiyallahu anhu ku ne xam na ne roy nañ ko ci lépp kaalaam yi sax léegi dañ koy exporter di ko indi di ko sol yéreem yi dañ ko cay roy te nii réew mi di solo nii jëlee ko ci moom daaw ñu defee noonu dafa indi style boo xam ne ci cëriñ ci moom lañ ko xamee bu njëkk sëriñ doo defaru doo defar sa karaw doo defar say yére bàyyi nduku ñu naan taalibe la sëriñ la moom moo ñëw jëlee fi loolu wane ne ab jullit dafa war a set dafa war a xemeem ba ko gis ne ab jullit la gis ba mën koo xemeem ci loolu ndax nit ki du ci wax rek lañ ko war a roy jëf ci lañ ko war a njëkk a roy te loolu la daan def moom sol yére yu rafet ba ku ko gis roy ko ci yére yooyu mu wax ju rafet ba ku ko gis roy ko ci wax juju ba pare mu boole ko jaamu yàlla goo xam ne amut fu mu yem di ko def ba màgget di dem ci jumaay ji di dox ba mu yàgg muy dugg oto loolu yëpp am njàngale la wane ne jullit nii la war a mel dem nañ ba alquran di jàngal jullit ñi bu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu yëkkati seen kàddu ci kanam yonent bi dañ daan def li sëriñ daara yi di def bu taalibe ñëwee ci daara ji ñu utal ko ndey yi daara noonu la saxaaba yi meloon soxnaay yonent bi noonu lañ meloon ci saxaaba yi nga xam ne dañoo nekkoon ay doxandéem lu mel ni Salmaan al Farisi ku mel ni Suhayb ar-Rumi wala Bilal al-Habashi te bari woon nañ nekkoon ci jàkk ji amuñ ay soxna ñu tuddee leen ahlu suffa daanaka ndox yombu leen woon pour ñu sangu lekk yombu leen woon ku am looy desal ñoom nga koy yox ni nga xamee daara rek dañ daan ñëw nag ku daan dénkaane dara kenn ci soxna yonent bi da ngay taxaw ci bitti xoo ko joor ko ne ko diw Fatima Aïcha wala nga ne Umu Salamata wala nangam alquran ba mu ñëwee def leen ko waaye te loolu yëpp ci yarab jullit ni mu war a nekkee ci la bokk te yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa amoon kersa itam ko amoon kersa la dañuy wax ne kersa gi ne ci moom moo ëpp gi ne ci jigéen yoo xam ne joxaguñ ko jëkkëtam dana nekk saxaaba yi waaye du xool kenn ak ñaari bët fixé la ba jeexal la daaw def loolu moo tax nit daana nekk tumuranke su ñëwee ci jotaayam dafay wax ne man minkum Muhammad kan mooy yonent bi ci yéen ñi toog nga xam ne jàqewut ci seen biir te loolu yëpp ak jàppandi ak woyof moo ko indi kon jullit dafa war a amee melow jullit li ci jiitu mooy yar la ci jiitu mooy diine la ci jiitu mooy jàmmoo ak ñi nga dëkkat te nag loo ci def aw yiw la moo nga julli sëlmal ñoo bokkee yonent bi nee na alayhi salaatu wassalaam laa yuminu ahadukum
xataa yamana jaaruhu bawaiqa kenn ci yéen yàlla du la nangul sa njullit ne gëm nga yàlla lu dut sa dëkkandoor bi dafa am kóolute ci yow léeg-léeg nga am dëkkandoor boo xam ne doo ko wóolu te fekk naqadi dëkkandoor moo koy indi wala jafek koo dëkkat wala jikkoom ji ñaaw moo koy indi doo ko wóolu soo tukkee sax doo bëgg fanaanaal dafay am te loolu du melaw jullit yonent bi ne kum ne ci yow suñu jullit matut kon li yàq ak jullit dafa bari bu ñu foog ne rek ku judd rek ne diw mooy sama baay diw mooy sama ndey te loolu mooy muslimul muqallid waxoo ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullahi ñu seedeel la ko waxoo loolu dangaa judd rek sa baay di jullit sa yaay di jullit ngay jullit ab xéefar su juddoo woon itam baayam di xéefar ndeyam di xéefar dafay ne xéefar ceddo bi itam bu juddoo ndeyam di ceddo baayam di ceddo dafay ne ceddo chrétien bi bu juddoo ndeyam di ceddo baayam di ceddo dafay ne chrétien loolu moom la ñu wax muqallid kooku nag daf ko war a tasxiix mooy nga wéral ko mooy nga laabal sa xol yar sa biir yar sa baatin fexe ba nekk ci loxol koo xam ne dafay saxal ngëm yàlla ak aqida ci sa xol loolu moom laay jëkk a wax ne mooy aqida moo war a jiitu ci nit ki te bari na koo xam ne yaa ngi julli te rafetaloo sa fatiha rafetaloo sa benn aaya boo xam ne danga koy teg ci fatiha di ko jullee te itte yi ñuy def ci soxlaay àddina bi moom lañu war a njëkk a def ci diine ji te diine bu rafetul dara du rafet te loolu mooy xaqiqa yonent bi nee na alayhi salaatu wassalaam kullun yuladu ala alfitrati fa abawaahu yuhawidaanihi aw yu najjisaanihi aw yu nasiraane ku juddu da nga juddu ci fitra bi maanaam dangay juddu ci kayit bu weex tàll dara tomb bu lëndëm newu ca tomb bu ñuul newu ca dara tilimalu loolu nag wér na ci ki nga xam ne dafa judd ndeyam di nasaraan mbaa muy ceddo wala muy jullit kon tasxiixul aqida dafa war a am su amul rek da ngay nekk muqallid moo tax borom laxdar yi lam njëkk a wax mooy awwalu maa yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi suma maarifatu maa yuslixu bihi fardu aynihi ka ahkaami salaati wa tahaarati wa siyaami li war a njëkk ci mukallaf mooy mu wéetal gëm yàlla loolu moom laa wax léegi nag tasxiixul taqlid ndax li tax ma wax loolu mooy tomb bi nga xam ne su rafetee rek la ca des lépp dafay rafet dëkkandoor gi ñuy wax naan dafa ñaaw ak lañ ca taamu amuñ ko ca melut ni mu war a mel dëkkandoor yu jubawuñ mënuñoo muñ lante dara mënuñoo demente ni ñu war a demente ci ay dëkk yu bokk ànd yooyu yëpp li koy indi mooy ngëm yàlla goo xam ne setut aqida boo xam ne toogul bu baax ci xolob jàmm bi waaye bu aqida jiitu te li ci jiitu ci nit ki mooy jàngal ko alquran su ca bàyyeekoo rek lépp loo xam ne topp na ca gannaaw loolu lu set lay doon lu rafet lay doon te itam dafay defar jëmmam defar ay cëram yu bari mën na ca mujj kon nag buñ bëggee wax ci dëkkandoor dañuy wax ci jullit bi rek ci mbaaxam ni mu war a mel bu melee ni mu war a mel rek ay jëfam yëpp dafay dal di baax te su boobaa dëkk ak moom dafay yomb kon nag ñi ngi leen di fàttali ne ay jullit lañ ñi ngi leen di fàttali ne mag ñu baax lañu am ñu yar boo xam ne doo dem fenn ci àddina fekk fa yar bu gën bi ñuy mag ñi tëralal ñun de dox nañ lu néew suñ bàyyi yi nag ñoo ñu gën a dox ñoo ñu gën a xam waaye yaakaar naa ne loolu lu wér la fu nekk ci ñoom ñi nga xam ne dem nañ fu nekk wét na ne mag ñi rëdd yu ñuy rëddal ni yar gënu ko te dañoo dem ba
nemmeeku lu nekk natt ko ba tànn ca lañ ca war a tànn même njàngam xam-xam sax téere yi nga xam ne dañ koo tëral ñu war koo jàng ba xëy wàcc xam-xam ñoom téere yi njàng yépp bañ pare téere yi nga gis ñu taalif yépp ci silsile boobu ñu tëral rek ci lañ ko jàngee ba mën koo def te ba léegi téere yi ñu fi bàyyi moo gën a wér téere yi ñu taalif seen gannaaw jëlee ko ci téere yi école yi ak yeneen ak yeneen li ñu jàng ci fiq du passé ñetti téere ñeenti téere li ñu jàng ci luga du passé ñetti téere ñeenti téere li ñu jàng ci sira du passé benn téere ñaari téere suñ paree dem ci arud dem ci mantiq dem ci yooyu waaye buñ paree buñ bindee ba léegi seeni mbind kenn mënu koo wëlbati kenn mënu caa génnee benn yàq wala benn tarxiis te loolu li ko indi rek mooy tànn gu rafet kon ñoom seen tànn ci njàng rafet na ba nit mën da indi lu gën a rafet li ñu indi woon seen tànn ci yar rafet na ba ñi ñu yar fu ñu dem dañ fay nekk ay sang te dañu leen di déglu kon nag suñ bëggee dëkkin wi rafet dañuy yar njaboot gi yar bu rafet yarab lislaam suñ bëggee dëkkin wi rafet dañuy toppatoo suñ diine defar suñuy xol mooy doomu aadama inna fil jasadi la mudgatun ida saluhat saluha al jasadu kulluhu wa ida fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu xolob doomu aadama mooy nit lu nit def rek sa xol moo la ko defloo te xol ci lañ jàpp ne ci la aqida di toog ndax mooy ndab li nga xam ne bu setee rek lu nit dafati dafay daldi set te falaasifa yi dañuy wax ne amul benn xaraka buy nit di def wala benn kattan bu muy feeñal mu bàyyi koo ci jëmmam lu dul namm daf ko jiitu te namm boobu ci xol bi lay gonge ko su la nit dëggoon sax nga bëgg a fayeeku wala mu naqadi la nga bëgg a fayeeku lu mu gaaw sa xol dana ko fas sa xol bu fuddoo rek nga daldi fayeeku kon xol bi lu nit def rek sa xol moo jiitu ci fuddu jëm ci lu baax wala mu fuddu jëm ci lu bon xol boobu nag dañ ko war a defar ndax bu defaroo nit ki defaru moo tax yonent bi ne alayhi salaatu wassalaam jëmmi doomu aadama lumbu onq coy mi ngi ci bu baaxee jëmm ji dafay baax waaye su bonee jëmm ji dafay bon te ñaar yi gën a tuuti ñaari cër yi gën a tuuti ci doomu aadama mooy làmmiñam ak xolam waaye làmmiñ lu mu wax rek fekk na xol fas na ko ba pare su dee ay naxe sax xol moo koy fas ba pare làmmiñ door ko wax su dee lu bon xol moo koy fas ba pare làmmiñ door ko wax kon làmmiñ mooy ndey jëmm ji mooy kilifa gi moo tëddee njaaxaan te kenn du def loo xam ne gongee ko wut ci moom kon nag xol boobu lañ war a defar suñ ko defaree ba mu baax dëkk ji dana baax diine ji dana baax jëf ji dana rafet jëflante gi dana rafet dox bi dana jekk wax ji dana baax waaye bu fekkee xol bi dafa tilim dara luy bàyyeekoo ci jëmm ji ci cër yooyu ñu tudd du mën a yéwén du mën a yéwénal du mën a baax du mën a baaxal moo tax sëriñ si li leen itteel du jëmmi doomu aadama mooy xolom booy tar bi ñu lay tànnal ay jëf yu jafe liggéey yu métti di la ko sant liñ ci jublu mooy tàggat sa xol waaye jubluwuñ ci sa jëmm ji ndax jëmm mën naa dëggu mën naa neen mën naa def loo xam ne danga koy rafetlu te fekk fasu ko moom cër la boo xam ne dañ koy dafloo rek di ko dindiloo waaye xol moo am solo ci nit kon nag sëriñ itteem bu njëkk mooy mu defar xolab taalibeem su ko defaree ba mu baax amatul soxla ci leneen xam na ne li mu bëggoon ci moom am na ko foo déggee bàyyi di wax naan sama taalibe gërëm naa ko sant naa ko wala teg naa ko ci yoon am naa ci moom yaakaar wala noppi naa ci moom lam ci jublu mooy defar naa xolom ba pare defaru na
dañuy jiitu ci moom ñëpp di ay kàngam mu jàngal leen teg leen ci yoon ñooñu ñëpp ku ci nekk dafa defar xolom ba mu baax mu door laa teg fa mu la war a teg nga mën a defar keneen mën a yéwénal xoli keneen loolu mooy liggéeyab sëriñ ku mënta àgg ci defar sab taalibe defar xolom ba mu nekk di saalixu ba mu te lépp loo xam ne lu bon la na nga xam ne sa liggéey ci moom pareegul noppeegul salaamaaleykum yes kon nag liggéeyab sëriñ ci taalibe mooy mu yéwénal xolom ndax ni ñu yaree ndaw bokkut ak ni ñu yaree mag ndaw yoon wi ñu jaar pour yar ko bokkut ak yoon wi ñu jaar pour yar mag bu dee xale dañuy wax ne dañ koy defal tarbiya bu dee mag nag dañ koy tëskiya bu dee gone dañ koy tarbiya waaye bu dee mag dañ koy tëskiya fala tuzakku anfusakum la alquran wax kon nag tëskiya nit du ko defal boppam faw rek am ku téye ci sa loxo ommat la teg la ci siraatul mustaqim boo xam ne sa xol dafay defaru bu defaroo sa jëmm dafay defaru bu defaroo sa lépp dafay yéwén ñu ngi sant yàlla bu baax ci jotaay bi ndax bi ñuy tàmbaliyaat wax nañ ne Papa Bachir di xalifa Baay Alaaji Mouhamad Zeynab toog nii ci jotaay bi di suñu wajur di suñu baay Papa Mouhamadul Arabi ibnu Mouhamad ibnu Cheikh Mouhamad Seydi Mouhamadul Khalifa ibnu Alhaji Abdallah ñëw na léegi moom itam ñu ngi koy dalal bu baax waaye dafa amoon ay programme yoo xam ne jiitu woon nañu wax ko Papa Bachir dafa ma waxoon ne sax 6h30 baax na nga yem foofu te léegi daanaka àgg nañ ci 7h05 waaye dafa am ñu jëloon kàddu ci diggante bi moo taxoon ma agsi moo taxoon mu xaw a yéex tuuti waaye ne li mu waxoon rek bu doon ne bañ tàmbalee wala ba mu ko waxee lañ départ fam ma yem loo rek la yem waaye bi may waxat dafa fekk waxtu woowu jot na ñu doyloo lii ñu wax te xam ne la doy moom yàlla rek ku mën a joxe waaye la ma njëkkee mooy alquran ko ci jumu maa nga jumu ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee benn aaya wala ñaar sax dana doy ci ab jullit mu jël ko daf ko nga naay daf ko yóbbal rawatina nag bi nga xamee ne jël nañ dara ci alquran jël aslaf ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir barkeeloo ko te wax naa ne mooy firi alquran wala mooy ki njëkk a firi alquran ndax bu ko firi wutoon kenn du ko mën a xam kon nag gannaaw Papa Bachir ak ñeneen dañoo am ay yeneen jotaay yu ñu war a teewee ñu gàttal wax ji yemale ko fii rek di leen gërëm di leen sant di ñaan yàlla lépp lu ci aw sawaab lu ciy sawaab yàlla na ko yàlla nangu lépp lu ci manqué itam yàlla na ko yàlla matal ci yool ci dayoom ak ci kaweem ak maggaayam di nuyu Alaaji Jëmba bu baax di ko ndokkeel ci bésam bi nga xam ne baaxoo na koo def fii ci Kër Yoro di ñaan yàlla mu defal ko yool ci yëngatu bés bi ak képp ku ko ci jàppale te yàlla saxal ko defal ko ci barke di wax ne wax dëgg bëggoon nañu waxtaan wi gën a yaatu waaye ñu ngi doy loolu te di jéggalu suñu bàyyi yi nga xam ne ñun daanaka ay fortaat yu tuuti lañ ci seen kanam ñu baal ñu jéggal ñu lu ci njum te ñu jubbantuñ ñu ko di leen gërëm di leen sant tey jéggalu walhamdulillahi rabbil alamin لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi